canal jàng anglais ci wolof. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di jàng anglais ci wolof. noo ngi sàkku ci yéen ngeen abonné bu nekkee abonné gu leen ni ngi noonu tamit ngeen bës ci cloche bi ngir di am bind yi saa su ne. tey nag dikkaat nañ ci beneen bind bu jëm ci communication. anglais dafa am ay expression yoo xam ni léegi-léegi booy communiquer dafa am ay expression yoo xam ni ce sont des expressions type yoo xam ni saa yu nekk mën nga leen jëfandikoo ci contexte yu ne. tey nag contexte bi ñuy wax mooy contexte booy demander permission nga bëgg a dem fenn demander permission léegi wala booy joxe permission wala bu nekkee da nga bëgg refuser nit ki da nga ko bëgg a bañal li nga xam ni moom lay demander permission. donc ñetti anam lay doon bu njëkk mooy asking for permission mooy expression yi nga xam ni ko utiliser pour demander permission. lu ci mel ne can I go out please ok can I go out please mooy ndax mën naa dem ci biti s'il vous plaît. gis nga please mooy s'il vous plaît. ok bu nekkoon ci néeg bi ak sa prof nga bëgg ko demander permission génn ci biti can I go out please. deuxième bi mooy may I open the window please ndax mën naa ubbi fenêtre bi window. ok please can I have a look at your photo album. ok please can I have a look at your photo album. ok ndax mën naa xool ci sa album photo bi. ok nga gis nit ki yor téléphone am nga bëgg ko demande ndax mën laa jox permission nga xool photo yi wala yor photo nga bëgg ko album nga bëgg ko laaj permission maanaam ndigal. please may I taste that hot spicy couscous dish. may I taste ok ndax mën naa mos. ok hot spicy couscous dish ndax mën naa mos ci maanaam plat couscous bu tàng bu neex boobu daal. spicy mooy lu am épice rek spicy. ok hot spicy couscous dish. ok do you mind if I smoke. ok comme bu nekkee comme day tux maanaam nga bëgg demander permission est-ce que mën naa fumer ici. do you mind if I smoke ndax ça te dérange. do you mind. ok su ma fumer ici su ma tuxee fii nii. donc yi ce sont des expressions de type yoo xam ni mën nga ko utiliser chaque fois que nga bëgg demander permission. léegi boo demander permission ki ngay waxal daf laa war a tontu daal lay jox permission. yii nag mooy yi nga xam ni mën na la gaaw tontu mën laa tontu la yes please do. ok yes please do mooy def ko daal maanaam am nga permission. wala mun la sure go ahead. ok deuxième bi mooy bien sûr maanaam vas-y go ahead. ok go ahead yi dañ ko utiliser lu bari booy faral di déglu ci ñuy wax anglais. sure mooy bien sûr. ok wala nga ni no problem wala kenn laajee est-ce que mën naa tëj fenêtre bi can I close the window please nga ne ko no problem. ok c'est bon pas de souci. wala nga ne ko please feel free. ok foofu mooy voilà comme tu vois comme tu es libre. ok mais tu es libre wala sois libre de faire ce que tu veux. sens boobu la lay jox mooy daal mën nga ko def comme mën nga ko bañ a def donc ce qui veut dire que moom ça lui dérange pas que nga def ko. kon gis nga yi ay expression la pour tontu bu njëkkoon bi asking for permission mooy demander permission mais giving permission mooy nga joxe permission. léegi nag mën ngaa ñëw nit ki demander la permission nga bañ boobu mooy nag bu mujj bi refusing to give permission maanaam nga refuser ci joxe permission. su ma la waxee ni la exemple do you mind if I smoke please nga ma no please don't. ok wala nga ne ma no yeah I do
maanaam est-ce que ça te dérange bu nekkee dama tox fii nga ne ma waaw ok no please don't kon foofu da nga joxe no comme une answer comme benn réponse mooy que da nga gàntal lim lay demander permission da nga koo gàntal no please don't I am sorry but that's not possible ok nga ñëw laaj ma can I open the window please ndax mën naa ubbi fenêtre bi nga ne ma no I am sorry but that's not possible ok mais je suis désolé mais c'est pas possible parce que ça me dérange alright so ñu am fii mujj muy I'm afraid but you can't I'm afraid but you can't fii c'est la même chose mooy que je suis désolé mais tu ne peux pas le faire kon fii damay joxe réponse boo xam ne réponse par la négation la mais d'une façon polie maanaam dama koy defee ci anam goo xam dafa teggilu I am afraid but you can't kon yii moo nekkoon seen bind tey dañ ci ñëwaat rek lire ko beneen yoon dernière fois asking for permission can I go out please may I open the window please can I have a look at your photo album please may I taste that hot spicy couscous dish do you mind if I smoke okay yes please do sure go ahead sure no problem please feel free refusing to give permission no please don't I am sorry but that's not possible I'm afraid but you can't lii mu nekkoon seen bindu tey noo ngi sàkk ci yéen ngeen abonné ci seen chaîne YouTube bi aussi noo ngi leen yëgal ni leen am na ay cours yoo xam ni cours intensif la yu ñu programmé ngir ñi nga xam ne intéressé wu nañ dañ leen bàyyil ci suuf link wala numéro boo xam ne da ngeen ko mën a jokkoo ngir ngeen mën a jot information complète par rapport ak bind yooyu nga xam ni ay cours la yuy jëm ci anglais cours intensif lay doon ñoo leen dox dig dide ba beneen yoon thank you very much have a good day bye